بوي ارمى نوم دم وسانتني الحمد لله وين كولا عند جنبا نرى نعو فادا صاح سامبن كوبي دافا بوغ سي سون تيشيرت ديم انا ما دافال كو كوماند لو كي ايدل ان شاء الله خولم لي بولم اك موم ما جيما خام بان جان تيشيرت لو بوغ مو غن دافا لول دي باسكو ني ماكو لا شونتوني نانا بيبي ني بادي لا بوي بوي واو كي كي مول لا دي بوي كي ياغو كو فيغيس خول كي دي رومبو تيتا كيب موخو بوي عليه دابا ام سا ايفون بي oui pour discuter alma iphone boy man ko simple go yobou li nga am xam boy bi xam carrément ni nga boy jigéña iphone lañu bëna gis xol tel yi rek mo oui ma dafa bess oui tel ma nga dafa bess bo may ay gaayen lañ nak miss pardon ouais ça va son assis ça va bien bon je suis désolé hein pour drasbal quoi bon justement de le wax que ni dama la kiss hein ga intéressé machallah day sax xolone galé bi sax ñoo ko mom ci bërna ay galé xam tane ci konfi ñoo ko mom bon té aussi man dama la gis sa dal bar de quoi té nak bon man bëruma lu may drag ay jigen ni sax mo sa kon suma la gisé ñew taxaw genre intéressé aussi yow bon kon amna fa mo toll ba taxna wa man iphone la yor ni sax bo sello xolone bo ci photo ni dé lèr da ngay gis no lay ki ñu collé bon mayone nak pourquoi pas man ma ñew jema course ak yow bon ni dunu bu neex xam nga genre parce que mon non au moins ça ben temps parce que limay voyager dafa beuri di tukki genre parce que ñun machallah yalla jappel nañu té bëgg na au moins bo la ci fami boba c'est ça quoi ay damay nangu xodul ko ak iphone bi man tay ci su ko nangu damay liss ko mom vu que ni am nañ ay bien lepp xol ko ci nangu na man di la doon wër bon amul problème de toute façon genre je la donne wa fa yalla maynamako donc no beug yalla nay jamm gor gu bax rek la jamono ji mom la ni wa té je pense que ni je l'ai trouvé donc dina jox sama numéro amul ben problème li sama ndey sax dañ téléphone jamm ki ay li fa la wax téléphone jamm non non du téléphone jambo de c'est comme ça eh koné li ngay wax ni momo téléphone non ma mo fa amo lo expliquer non comme ça man sama xarit eh non pile ni ni ra ngeen fi neké koné so so bëni gi sama papa am lo voyage sama téléphone am nañ keur eh non pile la la wax amo lo wax koné yow momo ci dara ma mo c'est que man mais est-ce que sa bop sax ya xam mom man wa ma mo son bop ke mais xol c'est que eh non pile amo lo wax ni ndiki de ni rek ñu fi ñëkke du gondi iphone sama papa ni sama papa kon amomo yi amodi dara ba dara xaw mu yoon mu ne bëgg wax xéet ko xol légui eh nopp numéro bi légui yow sama numéro ma xol fichement la paix te do ko jël ni kon dimbal ni fiss sama nday man non seulement awma numéro aussi awma boy bi Ay ay sa ana boy wa boy bi demna da nga yagu wa xam nga nek baye dama ko telephone xala xama expliquer comme ça lama expliquer ana sama telephone ma ra tel am sa telephone ngi tel wa xolal ana sama telephone legui par rapport ak telephone bon ba mu sang ba mu taw xalam jigen wa fe la fa xew sama yonne ko sama telephone légi mo dama xay nuyu mané no graw ko xam do ko nuyu xam nga bon légi mo commencé diko gondi diko doxam mo dem bo wadi nangou boy xolal muy xolal mu ngi rétane mu ngi ma ci tuñi bon matay ma nga gis sama iphone nankou ni nankou ni bam ba instant iphone wa sawa sa iphone légi instant bi nga xamanteni taxaw nañ xolal touti mo déssé xolal mu jox ma numéro touti to lu toll ni mo def mu jox ma numéro xolal ndogal yalla djek bay rek ben way xolal rom way xolal don ndaw di taw di daw xolal ba ak sima ni la ma djegge ni ni la ma djegge legui man dal limay waxe non di jël numéro rek wa jël loxom loxom bi danaka xol mën na loxo bu ngam la danaka fu romb rek dugal loxom rek man dal dafa min comme ça esprit do loxo rek jël téléphone sama iphone bi yow sama téléphone man tu wa sa iphone dara sama téléphone mais xol bu lox dara dañ def dal téléphone lu ñaara la ko jëndé xam xoma ba baxna taxawu mos dara billahi ous sama nday dara sama téléphone anamo ba ngi dal japp yow Wait, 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 stop it up!